probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. weeru koor de yegsi na diggaan gu bëri na tànge mooy weeru mbégte weeru yërmande moo gën ci weer yi kooro jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan alhamdulillah man maa ngi santaat bi ñu yàlla mayee ñu dundu fekke waat santaan na yàlla suñu ngëneel nañ leen ko def ñu looloo ñu waar assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee li nga def ñaaw na de waaye dëgg yàlla man bii ma dëggee affaire bi sama fit bi dafa def doof ndax musuma woon xalaat ne yow te ngay def loolu bu pare li ma gën a nakari mooy si weeru koor bi nga xam ne foofu la affaire bi defee kalaatee dil bi kalaatee ko waroon na kalaatee après weeru koor wala ñu xam ndekete yow yaa ngi def loolu kon na def xaaral tafa ñëw rek mu xool bëgg daa ko jàmm maa ngi naan tey def waaw taf waay salaam taf kaay joy defe naa dégg nga li ñu wax dégg naa lépp dégg naa lépp yow xam nga li fi nekk yëpp ah dégg naa lépp dégg naa lépp kër bi ñoo ko bokk nag bu caagaan caagee dëgg des kon ñooy waxtaan suñu biir dëgg la waaw Ka jërëjëf ndax jullit lii rek la mënoon moroomam mu nekk ci ay tolof ñu taxawu ko waaw waaye yow li nga def dara gënu koo ñaaw yàlla dafa ne ci alxuraan laa taqarabu zina bokkule ak bonbon zina waaw l'islam rey na la nga am jabar dem di njaaloo l'islam da laa rey waxatoo mag mu toll yow doon kilifa am ay doom yu mag yoo xamante ni xëy na fàtt ki ne yëg na ko xëy na yëgu ko nga dem di ndogu jeeg di def yi fi ñàkk fayda ba ëmbal xale bu ndaw sa moroomi doom dërëm amoo looy rus toof na dërëm yaa ñàkk jom weeru bul ma tontu de looy wax weeru koor bi nga xamante ni weeru yërmande la weeru jaamu yàlla yàlla dem na ba ni da weeri promotion la ko waa Sénégal nga jaamu ci yàlla ñaan yàlla mu jéggal la sa bàkkaar yi te foo ko sa jabar jii nga xam ne daf fi toog di muñ bopp ba léegi yoroo xamul loo yor xamul lu mu yor def ci kër gi fii nga koy bàyyi leer na ma la nga doon def fee di ko financé ca ndogu ba ëmbal xale bi waxoo ko fii xamuloo nga bàyyi sa jabar muy ndékkee fii ay mburoo ki mayonnaise ak ay juróomi dërëm mi café juróomi dërëm mi meew yaa ñàkk jom dangaa juum de foofu côté boobu waaw ëmb bi avant koor gi la. dafa lay rek dafa ngay wax sa fule bii nga yaay ñàkk a jom yow yaay ñàkk a jom li ma gën a nakari rek boo defee li ngay def sa petit di mel ni butu xojok nii nga may xool yow nokkal la rek laay bugg yow jërëm yaa doo rus sax sa ñaawe bi ngay mel ni nga buggee jigéen laa xamul lan la yow kii da nga caga boo rafetoon du baax man damaa xam nga lu may laaj yow ki nga ëmbal lu mu gis ci yow xaalis la day joxe xaalis nga jox ko sa jabar ji mu lekk day joxe xaalis nga naan ma avant koor ak après koor mag mu em yow am ay doom yu mag léegi nag comme avant koor ak après koor sa jabar a ngi nii dégg naa day waaj a dem bu demee nag ñun mënuñ ci dara ndax duñ dem ñun déplacement lu ma déplacé dafa loolu lay doye la dafa man nag dafa am leneen lu ma xamaat si biir soore day wax ma
ne ma Fatou Kiné moom mu ngi wax naan dafa bugg a dem dama jàppul day dem kon Fatou Kiné dem na de xam nga lu tax may reetaan lii Fatou Kiné it néew na ci kii bi wax ma sax moom dafay dem ñi beeg yooyu dafa ni ma dafay dem seeti sama damay seeti sama yaay dem na de ndekete lii la dem na de ndekete lii la dërëm yaa bon dërëm yaay bokk dem bon na de dërëm yow yaay mbaam dërëm nag benn mbir yëgal naa la ko jàkk ji ñuy naafilaa di fa julleeti sa tànk bu mu fa tegooti moom day dénoncé ko sa tànk bu mu fa tegooti dama naan leen paa bu ëmbal la déedéet yow sa jarul wax loolu day wax ko kay déedéet jullit day suturaal moroomam day dem comme yàlla déedéet yow tam jullit dafay suturaal moroomam yàlla dafa bëgg ñuy suturaalante waaw loolu am na mag ñu baax ñëpp neen nan nëbbalante ay ayib waaw comme li am nan suturaalante rek waaw léegi man mu nangu naa ñu waxtaan dem ñu def délégation déet man dew ma moom délégation ma ci tudd ndax du ma dem naan kii dafa ëmbal kii moo tax kii dem kala dañuy dem ñu jëli yàlla dew ma dem dañuy jëli kii laa wax wuy ma dew ma jëli kenn déedéet na gérer ëmbalam rek bu jeexee nu seet ndax dafay del du del si maa ngay ca biir damay tëdd damaa na jeexal kii dama nekkoon ci kurus gi ba ci guddi gi yëpp Tafa amoo jom déedéet man ma dem ci Tafa man ma dem ci Fatou Kiné ak muslimun akul muslimun jullit tay mbokk wallaahi mais man maa dem ci Fatou Kiné di ko wax baal ko ëmbal bi du ma ko da koy baal ëmbal bi du ma ko wax bu ko baalul mu ñëwaat waaw déedéet du ma ko wax bàyyi rek na ko gérer rek garaaw bàyyi ko mu dem du garaaw kay nañ ñaan yàlla rek bu xale bu juddee doon góor man naa la ko tuddee léegi man boo di àll foy toppal fële man doo ma tuddee lu légal ngay tuddee ma lu légal yi boo ma ko tuddee rek ma nokkal la ngay xam toppal fële waay ñàkk a jom yoo xamul lu la jigéen jaral weeru yërmande moo gën ci weer yi koro jàmm ak taw feex la leen di ñaan alhamdulillah man maa ngi santaat bi ñu yàlla mayee ñu dundu fekke waat santaat na yàlla suñu nga ne asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaara ci koor bi nga xam ne dugg nañ ci mu fas yéene jeex ci jàmm ak salaam ñu baalu nañu àq ñëpp te ñu ngi leen di baal àq di wax nag am na yooyu yu fi xewoon yoo xamante du mën a ñàkk ndax kenn matul waaye jullit ak mbokkam lépp lu mën a amit nanu baalante àq rek ñu fàtte lépp te nekk ci leneen ndax kër gi ñun ñoo ko bokk te ay nit yu mënul tàggaloo yàlla boole leen na rafet rek na rafet yéen nag maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant. non amul lenn lu wax. déedéet lu ma rek booy dama kontaan ci yéen ndax daan ngeen def ay toj-toj waaye ren koor gi ndeysaan def ngeen ko ba mu rafet. vraiment defu leen fi toj-toj kenn ñëwul kalaame nu wax dëgg yàlla loolu rafet na loolu dañ ciy kontaan. du dëgg kontaan nañ ci yéen jërëjëf yow mii yàlla def na comme ama koo borom kër ñu ngi lay ñaanal yàlla may la borom kër. yàlla boobu rek. alhamdulilah baal nañ la baal nañ la baalu bi yëpp dana ñu ne naaral toogal baalu bi yëpp ngi wuy ma tolloo ko ci laaj de woon korité dafa jot tolloo ko ci laaj de woon suba mooy korité ibaadu yàlla moo jël yow lii mën naa sëriñ man jox ñu suñu yére pour ñu ñett ñu sol ko suba nga koy sol tay ji suba la korité waaye yow démb laa jox tey suba laa jox ma ne suba la kon yow suba laa la woo wala tey suba doy na may nu yàpp mi ngi noonu yaa ngi koy manque muy dugg te ngaa sumi ji yére balaa moo tilim yàlla sumi yàq nga suñu sañse bi yëpp suñu oto si la woon yàq nga suñu sañse bi yëpp Tafa continue ay nit dañuy am yar ay mag kilifa di wax da ngeen di déglu li ñuy wax yow korite jotagul ngay manque ak di foonu ma ne li fi xew yëpp yàlla moo ko fi seytaane la rek waaye yàlla nañ ci yàlla musal beneen bi mooy dërëm ku nekk gis na coono bi mu nekkee mën naa am yàlla dafa juum mën naa am yooyu yëpp fàtt nañ ko fàtte waaw Soda Diagne yow nag yaay jigéen yow yaa mën a dem waxtaan ak Fatou Kiné mu dellu si waat ci biir kër gi ndax jigéen amul lu dul sëyam góor def na fi lu ëpp de cas ñoo la loolu doy expliqué ko problème mu dërëm loolu xam la mujjee mooy problème kii bi grossesse sedd na loolu sedd na wax naa cas day fen waaw moo ko wax fenul la dëgg la yow tamit doo noppi nag erreur la waaye yàlla ba def na sutura ñun ñu ngi wut jàmm kay na nga dem waxtaan ak Fatou Kiné lépp arrangé nañ ko yàlla def na ci ndox mu sedd lépp sotti na ñëw rek ko léegi Soda man tamit sooy bugg ko baal Soda dina ñëw fii yow it fa laa doon jëm dalaa bëgg nag Soda jigéen day ci man dama koo tooñu sax ba di ko baal wuy ma yaay sama xarit
sukkal nee nga baal ko du la wàññi dara. mag buy sukkal sooy baal ko day baal léegi. déedéet dana baal demal baal ko. léegi moo baal. yaa jigéen yaa bëgg lu baax yaa bëgg ay doom yu baax. billaay sama baaloo moo baal. ay waay. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fet. déedéet. yàlla may balaa tax bu fi jooyal sa gin bu ñaaw bi waaye. yàlla may baal naa la si xol bu sedd ak waaw baal jooy yi nag. baal naa la si koy booy sinap ma koy ndokkal. waaw baal jooy. yàlla na leen yàlla may doom yu barkeel. amiin amiin. te seen lii ngeen nekk yàlla may leen ngeen am doom balaa tabaski ñëw. amiin amiin. yàlla mën a dërëm. incha allah kii dina dem waxtaan fàtte ne mu ñëw. waaw nag ga. moom ñaan googu doyeetu ko dara am na ba pare. déggal li ma la wax. ça va ça va bien. toogal ne may ma ba toog. nan ko mooy may la man. wàccal jox ko mu toog. defal tànk rek. yow toog waaye kii kilifa lu du waat. may leen ma toog rek wax ji bari. yow ku la wax suba mooy naka ko tey mooy naka korite. man chaque jour korite la suba. kii boo ko la yow rek ki lay sañse. yow yére yi ay fan la nga boo ma sol. am du. ak yow. sa gees bi xeeñ na. siyaar nañ leen. ñu ngi lay siyaar sëñ leen baalu àq. dëgg ma dag ñoo fekk ci waxtaan may na ban jox la parole. damay baalu àq. looloo teggin. waaw baalu nii waaw man maay chef de quartier bi. nekk ko nag ku baax nekk ko chef de quartier nag. yow noppi rek te toog. yow noppi rek. bis bee tax ñu recevoir la bu doon bis bi doo dugg. cooli mooma toj na koñ bi. moo taxoon ma jàpp ko ci loxo wërale ko ci koñ bi. pour mu baalu àq. comme fii toj na ko. ma ne ko nan dugg ci kër gi nga jéggulu leen. dëgg la waaw ndax moom wax ji. nookos gi moo ko dëbb. dëgg la tofkatu toj la waxatu toj. dëgg la nag yow kii ku baax yow laay waxal. yow bàyyi kii wax. mais kii geesam bi non mais chef de quartier buy wax da ngay noppi. yow doon dina am du gën a ba Omar laa waxee. soskat nga. te yàlla man de problème xaw ma kañ lay wàcc. bu ngeen deful attention nag quartier bi di ngeen ko génne de. dañoo amul yar rek ndax bu nu amoon yar ay mag toog di wax. ñu nekk fi di wax ku ne di wax di dugal say wax. ñàkk yar wax ji dafa war a gaaw waaye mag ñi di benn ba léegi di benn da ngeen wax li ngeen wax mu jeex. dañuy topp doon suñu korite suba. waa jeex na coow li lenn la mooy sa waay def na toj indi naa ko pour mu baalu àq. waaw. baal leen ko mu baal leen yàlla boole ñu jéggal coow li jeex. jërëjëf. ndax koo baalul munoo ko. waaw dëgg la. te man. wax naa leen ko dinaa leen ko waxaat. waaw dafa am koo xam ne ci réew mi. waaw moo tax yu bare duma ko def muy ku ñu wax Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh. waaw. mu yor jikko ju seetlu ju rafet. waaw ma roy ko ci jikko jooju. waaw wuyu laa nag wuyu pire laa mais am na loo xam ne dama koy bàyyi mu seet. yaa ngi dégg. waaw. man nag li ma séq ak yéen. si sama wàll baal naa leen yal na nu yàlla boole jéggi. ñun tamit suñu wàll baal nañu la wax dëgg yàlla def nga yëfi jullit def nga yëfi nit ku baax def nga yëfi chef de la quartier. ndax li nga def mooy gëneel bi am foofu. wax dëgg yàlla Kaaw waaw. moom it na dem ci kii nga xamante ni moom la bëgg def ci xelam da koy remplacer te gaañoogul. muy war dëkk bi yëpp dafay gaañoo. déedéet bu ma may riir. bu baax xoolal baax war naa la wax bari. jël naa quartier bi jël naa kër gi. déglu ma dama lay wax déglu ma rek. déglu ma yàlla na la ko yàlla jox. waaye yaa ngi koy rey te deewagul dama ko moom ni nga def nii rafet na. man maa ko rey wala yàlla ko rey. demal baalu ko ak rek. moom moo toll ci sukuraat. yow kay yaa ko rey ndax demal baalu ko ak yow la yow. demal baalu ko ak yow la yow de su heure bu ma baalu àq ba pare yaa may yéegalaat bu ma yéegal. dégg nga li ma la wax. kër bi xaw ma léegi chef de quartier baalu naa leen baal leen. waaw léegi chef de quartier. waaye yow saw lu ma baalu nag ordonnance yi nga war a jënd bu ko fàtte de. te xale bu jigéen may ma tuuti rek amul kaseerin ba xale bu jigéen bi keroog dem na def école ñu ne ko doom ji dafa galañu xam ne doom ju tëddee nii baaxul waaye ba nga pare sa 300 000 léegi chef de quartier. bul sulli góob. wax dëgg yàlla. dégg nga nit ku baax. maa ni jataayu dëgg la dëgg lan fi wax. dégg moom tof na waaye bul tax nga wax. doom ji de bu juddoo bu mu jaar yoonu parc ànd. cakas xam te ñu la indi pour nga baal ak. na baalu ak ñu bugg nga baal ak. ñu def ñaan allahumma salli ala sayyidina Muhammad. ñu ñaanalante ku ne bañ a xolli góom ndax ku xolli góom di nga gis sa taat morom te loolu baaxul.
c'est ça xoolal yow kii ku baax man bu ma dépassé lu toll na tarafata dama yàq rek ay ko xool ko nga gis sa taatu ma waaye wax xam naa li ma wax xam naa li ma wax cakas balul ak mu loolu kese la mu dinaa ma sant yàlla di sant bi sant sama ñaari waajur yow mbër nga di sant sama wasiila xam nga te li mu doon def man loolu dañ ko sib si weeru koor waaye nekkul man lu weeru koor sax baaxul julli du fen lu weeru koor sax baaxul yow xaw ma dañ ma la waroon may ma teg sa xol ba xam loolu moom sama conseil la xam nga fu ma yëngatoo day yëngatu moom sama conseil la mooy conseil baal mu sey conseil bu mën a nettali chef de quartier moo ni ma boo ko kiyeelee sa koor balance bi sax du fay jaar te man dama bëgg sama koor am balance man ni naa dugg ci kër yëpp jaarale nañ ma man wax dëgg yàlla seen kat la waaye ne maa ngi jéggalu di jéggalu sama borom ndax soxla ma yaa ngi neex xam nga li ma wax si sérieux moo tax yaa nekkul ci dëgg waxal rek moom fenkat la waxee sérieux bi moo tax ma wàcc ni kon ba tey xeex ni ci leen jéggalu ndax dërëm mi problème bi man maa ko jëlee sa kër ga yóbbu ko si marché bi jaarale ko si ginnaaw koñ bi jéggi raay bi dugg kër ñoom Ibrahima Seyni waxal yaa dugg fépp rek amuñu jot boobu fi nga jaar yëpp bëri na waxal jaar nga fépp rek ñëw nga si man jox ko kaaw waaw ma jox ko détail bi yëpp foofu donc ma doxal rek kii may leen ko may leen ko mu dem du ñëw si ñëw du ko ñu fi ba ëf tuuram jërëjëf léegi tafa defal ñaan ñu def bismillah kii balaa ñaan gi ndax ku ne xam na ne am na ñoo xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw muuri koor yi na génn waxuñu woor rek non waxuma loolu woor rek tey la kii saraxe muuru koor waxuñu ko bi ci topp mooy kenn ku nekk ci yéen ku yor ñeenti ginaar ñaaree utal koo ko jox ndax am ñoom seen loxo jotu seen ginnaaw man quartier bi jàmm laa fi dox jàmm laa fi wax te ko ci terrasse ko ñuy dox ci jàmm léegi nga ne ku yor ñaari ginaar boo ma nee génnee ñaare jox ko ku amut nga jox ko boo ko mën yow moom su ma nekk waaw doo xaar ginaar laa yor du ma joxe lépp xam nga yow la ma sa problème ku baax damay ma tuuti kii day xam ku ne indi tura ngay suukar dama daal ku la naxa kattu xorom xam moom yow mi ngi suukar dama daal waaye yow yaa ngi xorom laax bi léegi comme dugg nga waa dëgg dama déedéet ñaan gi buy ma yow comme mënoo ñoo bàyyi ñaan ñëw nga def sa waru gar dem di jullit mën ngaa dem jërëjëf mën ngaa dem man nga dem billahi wallahi yow daal sonal nga nit ñi yàlla dimbale bañ naan ndox demal yéen nan naan ndox dana naan ndox inshallah nan naan ndox dana naan ndox man nga ci toog tas yaa ngi toog déedéet mën na dem xool nit man na dem dara di dem man na dem mani yow rey nga ma waaye yow moom tonton Tafa yow xaw ma loo doon ci kër gi yow mbalit mu ñu jëlee ci mbedd rek bu ñu ñëwee këpp la ko sa mbaxane gu weng gi yow sa moromu góor war naa taxaw di ñu saaga nga toog di xool jërëjëf sama góor amu leen fulla amu leen fe booba man boo ci boolee man noq la ba nga tëdd laa waaye yow defal ni sulaat bu bon bi nga doon mooy yéen xam ngeen lan la mënuñu fi nekk baalu ak ba pare ngeen bëgg fi indi wax ay histoire nekk leen ci jàmm nag waaw lii lan la tamit tonton Tafa boo yoree doom ji ba war a koo woo sax ci biir yi waaye léegi nag xam nga tey lan la man sax man lii damaa taxut a jóg xuloo xeex bi dama cee dox maa ngi jégal baal leen ma ak baax a baax baal na la yàlla boole baal jërëjëf dërëm nan dem baale ñoom comme ay xale lañu nu programme seen ñaani waaw kon baax na jërëjëf dërëm maa ngo jërëjëf yàlla na yàlla defi mag fii baax non waaw Papa Deme kàttan waaw kàttan. waaw jogal si. Papa Deme kàttan mi affaire la. ah kàttan Papa Deme affaire bu dëgg la. affaire 11. ah dëgg la mais yow nu mu demee noonu. dara dogal yàlla la. dogal yàlla mais ñu yow fii rek gaale bi wala seen gaale wala fan la. gaale. gaale foofu ci biir kër. kii charia lan lox ci moom.
ki saya naka lay téeméer ya waaw a cewo fë Paul sëriñ léegi laa bëgg a dimbali am pour bàkkaar wàcce la waaw da nga tëdd nii la gaay doolu téeméer yàlla non non dégg nga sax nga la jullit nga ñu ay jullit lañ islam nee na sama ko jël da nga koy dimbali xam loo ko dimbali su juumee nga xam ne ko yaa juum baa dem waaw sa juum xam nga la te def ñu doolu téeméer nga jóg dem sa yoon bàkkaar wàcce la si xool yow bàyyi sama yére bi saa su ma nee fëreet nag ñu affaire li jóg ku nekk loolu doon compté ko ok fils fekkat lan ok faal 1 2 3 4 5 6 7 8 ay bàkkaar wàcc na simi suñu yéen code simi suñu yéen code su ma la code xaar simi suñu yéen code waaw nga ne yow da nga waaw ci doole da ngay toog nag dégg naa dara de Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.